mais gis nañ ne tey sànq ba léegi turam mi ngi figuré ci say wax muy Mor Talla Sow muy père bu xar ñu xam ko bu baax a baax tey li nga fi nga feeñee ci moom mooy bi nga bokkee ci kii boobu daan am TFM kon mën nañ ne bokkoon ngeen groupe tey waxaat nga tamit xaxataay soo ngeen bokk tey ñu gisoon la ci yow Ardo Mor Talla moom père bu xar Mor Talla ak ki nga xam ne mooy doyen ñu dem ba benn instant lu groupe boobu tas tey tey nan ban jàngat ngay am ci loolu. waaw groupe bi mën naa ni tas na mën naa ni tasul bon bu ñu nee tas na ci côté tas na bi mooy bon peut-être bon li ñu doon def defatuñ ko wala li ñu doon bokkatuñ ko wala bokk bu fekkee tamit xëy na moom tax lu ko ñoo gis ñuy dem yàlla foog mu am kum ci jiital te ñun bi ñu àndee moom la yàlla defoon ni moo jiitu woon. moom père bu xar moom père bu xar peut-être moo ñu gënoon a siiw wala boog bon ñii ñu doon liggéeyloo ci moom la ñu gënoon a capté wu pour ñu joob donc kooku nga xamante nag moo la jiitu woon ñi ko xamante ni ñoo ko jëloon di ko liggéeyloo bu ñu demee ba joxatuñ ko liggéey donc dootul mën a woowaat ñi nga xamante ni ñooy toppaat ci ginnaawam pour ñu dem liggéey donc bu dee ci côté kii bi na lu tas na bu dee ci côté tasul bon mën nañ tasul parce que man Ardo fu ma tasee ak moom dañuy nuyoo jàmm lañ séq salaam lañ séq musuñoo xulo musuñoo xeex musuñoo dóoranteew yat musuñoo defante leen te it moom rek moo masa woo ni ma kaa ñu dem TFM kaa ñu liggéey lii wala lañ def lii ba ci publicité bi ma njëkk a def ndax nag kenn ku nekk ku dee ku nekk sa bàmmeel te loo wax di nga ko waxaat publicité bi ma njëkk a def ma def ko man ak moom ak pen muy mën naa sax bañ a tudd turu société bi ndax publicité la keroog bi ñu koy def ba soxla pël moom ci boppam moom leen bàyyi leen ma woo diw te booba fekk na sketch yooyu ñu doon def amatul àndatuñ defatuñ ko moom moo ne bàyyi leen ma woo diw woo ma ñëw tourné ko ñu fay ma ca xaalis bu bari sax nag wax dëgg yàlla bi loolu amaatee am na leneen lu mu doon defaat TFM mu woowaat man ni ma ñëwal ñu def ko ba biñ ko woowee pour mu def émission King FM daf ma woo ni ma yow laa bëgg ñu diwoo ma ak yow ba ñun ñi dem def ko foofu. yéen a ngi koy def ba tey. waaw non defatuñ ko parce que rajo ba sax tëj na yàgg na rajo ba tëj na à part loolu donc li ci des nag am na loo xamante ni nit mënul forcer nit ni ko damay dugg ci lii force wala danga may jël ci lii force donc man dey maa ngi gisee ak ñoom ñëpp ku ma ci giseel danaa waxtaan ak yow danaa kafa yow danaa reetaan yow comme ni ñu meloon kantaa liggéey mi nag soo ma woowee ma ñëw soo ma woowul ma jàpp sama njàmbur. da ngay daal di toog jàpp sa njàmbur. jàpp sama njàmbur. nekk ci li ma nekk ba lu ma ci yàlla may rek ma xam ni loolu la ma ci yàlla may ma jël ko. loolu leer na Ardo fi mu ne dañoo nekk di njëkkanteeg waxtu bi ndax fi mu toll li ñu war a waxtaan bari na te tubaar fa kàlla macha allah war ngaa yéeg may ñu dara. béggal ñu féexal suñu xol ndax DJ dafa bëgg yooyu. waaw dafa bëgg yooyu man xam naa ne yooyu lay wër. am na leen lu ma la ci ma dolli waatal la ci sax. ndax yàlla dafa dogal ni bi ñu defee première saison. deuxième saison ba ma gagné ci prix du meilleur second rôle série TV. ci biir brigade boobu. bi ñu xoolee sketch yëpp dajale ko yi daw ci télé yëpp sama séquence bi ma def ci boobu moom lañu génnee en 2012 laa ko gañe man ba toog moo tax parfois nit ñi dañuy wax ma ne leen yenn saa ngi ganaar guy lay yi fekk la mu lekk bay lay waaw nag wi lekk na ko bu yàgg boofu tëdd ni pat loolu leer na te keroog bi ñu demee trophée ba fekkuma fi Louga laa toog ñu woo ma ni ma yow yaay Ardo le vendeur ma ni ko waaw ñu ne ma yow yaa gagné prix du meilleur second rôle trophée baa ngi fii keroog père bu xar moo dem nangu ci trophée bi nangu sec bi ci àndoon nangu diplôme bi ñu àndal ñu cadré ko ba mu jeex
bi ma wooyee ba ma ñëw bi ma ñëwee man ak moom ak Booba Gueye ñoo ànd bi ma nee sec baa ngi nii ma ne ko nañ dem moom moo ma dugal ci otom yóbbu ma ba ci banque ba ma retiré ko na mu toll ma ne ko mi ngi nii mënuma jëlal sa xaalis la loolu moom dama ko koy seedeel. ndeysaan moom côté boobu moom dégg naa da cee gore lool wax dëgg yàlla saw ba tey ñu nekk des foofu tey boo gisee tey per bu xar mu jógeendoo moom ak ki nga xamante ne nii moo di doyen Louga même yow it wax nga sa wàll tey nee nga amoo leen benn problème su la woowee liggéey da ngay dem waaye ku la woowul it yow it doo dem tey doyen nit ñi naan ñoom ñaar juboowuñu ba gis nañ ne àndatuñu sax ba tax émission yi nga xam ne père doon na ko def TFM loolu bokk na ci li tax mu perte ko ndax doyen lañ doon bàyyi bind ci buntu bi père génn na leeral loolu moom du ci bokk yooyu yëpp tey yow ban jàngan ngay def entre diggante père ak ki nga xamante ne mooy xaritam bi di doyen. waaw xam nga ñaari nit yu ànd moom te parfois ànd yañ daan ànd yow doo ca bokk. am na loo xam ne doo ko ci mën a leeral maanaam ñoom ñooy xam carrément li xew seen diggante ñoom ñaar ndax tey mën ngaa dem ci kii mu wax la nga dem ci kee mu wax la donc peut-être yow yaa toog nga analyser wax yi ban wax moo nekk vrai donc man du ma ci mën a sori ndax li tax du ma ci mën a sori mooy ñoom ñaar la woon ak lu mënti am xëy na juboo moo gën ci ñoom mais ñoom ñaar la woon. ndax yàgg nañoo ànd foo xamante ni ñun ànduñu fa ndax ñun doyen bi ñuy commencé sketch yooyu noonu man ak Rat Thiam ñun bokk nañ ci ñi sonnoon jël suñu téléphone di ko woo naan ko sawaay ñibbisil dañuy commencé parce que boobu mi ngi ànd ak Azula boo dem dëkk bu ñuy wax Matam boo xoolee sketch yi premier épisode yi 2 yi ba 3 épisodes yi nekku ci waaw boobu ñëwagul boobu ñun ñoo koy woo téléphone naan ko ñibbisil commencé nañu dangaa war a ñëw boo xoolee fi mu nekkoon noonu doon fa royee suñu waajoo ñu naan Sissoko ku dër ki moom moo nekkoon ci place boobu bi mu ñëwee lañ ko indi dugal ko foofu tuddee ni ko yow yaay nekk doyen brigade bi maanaam yow dangaa liggéey ba à la traité léegi doyen nga fi loolu moo war a turu doyen boobu. boo xoolee groupe bi motoon nañu 8 personnes du woon doyen ak père kese doyen ngi ci woon maa ngi ci woon Rat Thiam ngi ci woon Mara ngi ci woon Alpha ngi ci woon Cheikh Mbacke ngi ci woon Booba Gueye ngi ci woon Xayree ngi ci woon ñu doon groupe bi nga doon gis noonu ñoom ñu doon tourné loolu ñu ngi ci woon ñoom ñëpp donc groupe bi du woon père bu xar kese ak doyen kese peut-être nag dem nañ dem ba benn instant ñoom ñaar ñoo fa desoon du dëgg la leen fa desaloon nag peut-être ñun xamuñu lan la bon peut-être ñoom la yàlla dogal ni ñoom ñu desoon fa ñoom war a liggéey ak waa TFM ñun série brigade wiiri lan seqoon ak ñoom ba mu jeexee ñi ngi doon xaaraat loola ñëwaatul ci biir ay waxam dégg naa ko mu expliqué ni ki ko doon jox programme joxatu ko programme moom per kon donc mënatul def la mu doon def te nag ki nga xamante ni moo la indi ci këram ni la yemal fii non del dugg ci néeg bi ba mu yàgg mun la noo lee génnal ci néeg bi ñëwal ci diggu kër gi ba mu yàgg mun la noo jógal ci diggu kër génnal ci mbedd mi kooku munoo ci dara waaw munoo ci dara parce que moom këram donc bu fekkee na yow da nga daan nekk sa biir néeg man sa xarit ma ñëw bu ma ñëwee bëtt kër gi ñëw fekk la sa biir néeg léegi yow ma daan fekk ci biir néeg gi génnee nañ la ca mbedd ma kon donc amatoo koo mën a fat man loolu laa ko jàppe loolu la kantaan ak moom ak doyen wax dëgg yàlla mënumaa sori ci seeni mbir waaw mun ma cee sori ndax xaw ma lu leen boole te xaw ma lan mooy problème ba ci biir l'essentiel daal mooy man moom jàmmoon naa ak ñëpp salaamoon naa ak ñëpp ci kàttanu yàlla. loolu ci kàttanu yàlla ak mbaaxam loolu leer na tey xam naa ne Mor Talla Sow père bu xar dinañ ko dem jëli émission toog li ñu bëgg mu leer lépp dinañu ko leeral waaye mënul ñàkk moom mu toog fii te bokkoon ci groupe boobu te laajuñu ko ci waaye Mor Talla borom xol bu rafet la te xam naa ne buñ toogee def émission man bu ma ko ñaanee daf may ndax sama xarit la.